Mustafa sallallahu alaihi wasallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bara moom yàggal ko fi lool ñu yàlla suñu xaali mat yal na ko yàlla doon leer ak yërmaan siyaare ñëpp waa daayira bi ci jiit di Serigne Mbaye Xarit mi nga xam ne jëriñ di siyaare borom kër gi Serigne Cheikh Malick ak mboolem ay rakam mel na ne dañ na xayrul kalaama xal la wax daal la wax la ca gën a gàtt mooy la ca gën a wax la ca gën a am njariñ mooy la ca gën a gàtt gën caa tegtal mel na ne Serigne Cheikh Diop wax na li ëpp lépp te lim doon wax moom Serigne Baye Naar mooy ibaada mu ak jaamu yàlla kon nit ki war naa bàyyi xel ne kon saa su nekk ibaada la ñuy wax ibaada nag dafa yaatu jaamu yàlla dafa yaatu caagi ne julli rek mooy jaamu yàlla lépp loo xam ne nit ñu ngi koy def te yaakaar te ngërëmal yàlla rek ak jaamu yàlla waaye nag loolu lépp ginnaaw ñaari baat seede julli da cee gën a màgg ndax borom xam-xam dañu wax ne xam ngeen ne waxtu julli yi juróom muy suba tisbaar takkusaan timis gee juróom ñi waxtu yooyu kenn ku ne war nga koo farlu bu baax te fonk ko bu baax a baax di ko def sa képp laay kattan boo ko defee ba pare ba noppi nga teg boo ko mënee nga def say nawaafil ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama jaabi du ma dañ ji ma jegan ci ay naafile ba mujj nekk sunu borom sax ko ci hadiisul qudsi la jaam bi du ma dañ di ma jegan ci ay naafile ba mujj nekk noppam mi may jéggi nekk bëtam mi may gisee nekk tànkam mi may doxal loolu lépp ay nawaafil ñoo la ko may ndax julli farata yi juróom la kon jaam bi bu déggee nodd gi kat war naa bàyyi lépp lu mu doon def te wuy ji sunu borom ndax allahu akbar ci firi mu gàtt rek mooy dara baaxatu lu dul wuy ji yàlla boo déggee ne allahu akbar mooy dara baaxatu lu dul wuy ji yàlla kilifa gu tedd bu baax muy Serigne Abdoulaye Diop borom ne yàlla doon leer ak wala jabar seen jëpp daana wax ne nit ki bu déggee nodd rek daa war na nekkul na ko sa kër bàyyi lakk na nag gaara jëm sa kër sa néeg yaay noonu mooy dawe ku déggee nodd noonu la war a bàyyi léppam jublu sunu borom subhanahu wa taala xam ngeen ne julli suba wax nañ ne boo ko dee def te sellal ko muslu da lay musal ci sawar ak naafiq moom julli suba bu dee julli tisbaar it boo ko dee def te sellal ko yàlla mën laa musal ci sawar na waxtu tisbaar ci la yàlla de xam sawar ngir mu gën a tàng kon boo fonkee julli tisbaar te sellal ko sunu borom mën laa musal ci loolu julli takkusaan boo ko dee julli sunu borom mën na laa musal ci coono ndax bisu waxtu takkusaan ci la Sayyidina Adama alayhi salaam lekk ko ca garab ga ko yàlla tere bu dee waxtu maghrib timis boo ko fonkee ca sellal ko yàlla mën na laa jéggal ndax ba Adama lekkee ca garab ga te waxtu takkusaan ci waxtu timis la ko sunu borom jéggal lam defoon waxtu gee nag boo ko fonkee ci la ñuy jéggi siraat ci nga xam ne siraat ñu ngi ko gàtt ci kaw jahannama ca jaam bu ne dana ko jéggi boo fonkee nag waxtu gee sellal ko ngir jëmi sunu borom ci boo ko dee def ëllëg yàlla mën na laa woyofal jéggi siraat kon loolu jaam bu ne war na koo bàyyi xel ci fonk waxtu sunu borom yi te def ci yitte te xam ne ku julli ñu jullee la ku julli wut ñu jullee la kon nag war ngaa fonk ku julli bala ñu laa jullee dara gënta yees nit ki taxaw ñu tëral ko di ko wax di jébbal sunu borom ku ne ko jar xool ko xam ne ko tàggenoon ak jaamu yàlla loolu mooy yàlla ci yàlla mu jot kon nit ki war na koy bàyyi xel pour bëggee jariñ war naa bàyyi xel loolu jigéen ñi ñu farlu ci ren borom kër yi dama ko waxee woon torop donte lu mu mënti doon it bu fekkee ne ñoo ko ëpp seen borom kër yi lu mu ci mën a doon mënuñu ko wan seen borom kër ndax bu xatee ba ñëw ci kër gi lépp seen borom kër moo koy yor moo tax dañu daal am na fu mu waxee naan jigéen bu dee dama ci kaw borom kër naan ko dugul ko nag nangam ci kaw alal baa juddu baa ay waajur baa gaan yëpp ko andi baate ak jur nee na bu dee daw jigéen bu dee damu ci kanam borom këram comme ni ko jenn jigéen defee naan ko soo doon mën nga torop maa nga nangam ndax lan alal jëm ko andi wala maanaam matériel bu bëri wala lu mu mën a doon nee na bu fekkee ne mu ngi def loolu nee na di tàggi ak tàggam ci digg aw gan sunu borom mag bu jëfam lu mu mën a jëf diiru dundam doodu ko fay mu perte jëf nee na bu xasee boo xam loolu rek diiru jëfam rek sunu borom dana mag ay jëfam tax sunu borom di yem ci mag bi jëfam de moom soxna solo waaye nee na yowmal qiyaamati
jëfoon di siin wu naxtaay mu dekkara aw ma di tàbbi ci daay nee na keroog àll nga xam bu tekkee moom soxna soosu lépp lu mu jëfoon day naxtaay yàlla du ko nangu te dañ koy tàbbal sawara wala yaa ci bidaa nee bu koy tàbbalee sawara nag dañ koy dóor ay bonde mu dem tàbbi naay mooy sawara ñu di ko dóor ay bonde junni bi at la koy sax ñu di ko dóor ay mbonde kon jigéen war naa fonk borom këram bu baax a baax a baax te bàyyi ci xel mel na ne waxtu wi jana li ci ëppoon Serigne Cheikh wax na ko ak Serigne Naar ñu fàttalikuwaat waxi Serigne Mbaye Jaxate jam waxoon Serigne Mbaye Jaxate dane njariñ dafay wékke di jaay mucc dafay wékke di jaay kuy def njariñ di bàyyi lu aay léegi nga gën fi kawe nee na njariñ moom day wékke di jaay mucc day wékke di jaay rek képp kuy def njariñ di bàyyi lu aay léegi nga gën fi kawe waaye bëgg am lu kawe te bàyyi woon tere sunu borom yi jëloon digal sunu borom yi doo yegg fenn kon mu ne kuy def njariñ di bàyyi lu aay léegi nga gën fi kawe bi ku xamu yiw te defu ko xam nga lu tax nga làq ko ku xamu ay te bàyyi yiw ko xam nga lu tax nga mucc ca nee na boo xamee lu baax te defoo ko xam nga lu tax nga accepté yàlla te xam nga làq boo xamee lu bon it te bàyyi woo ko tamit xam nga lu tax nga mucc ca kon boo bëggee mucc lu bon noonu da koy bàyyi mu ne sëriñ bi wax na bind na jëkk nañu gis digle na tere na looloo ko war kat wàcc na musula mooy musula ko ne sëñ Tuubaa digle na tere na te moom musula mooy musula ko jamono ji nag dafa nekk jamono yoon koo gis rek koo ne doo waaye sëñ Tuubaa mu mer ñëpp bëgg doon waaye sëñ Tuubaa koo ne doo waaye sëñ Tuubaa rek mu jóg yet moo tax sëñ Bay Jax ne la koo fi gis ko nee ci waayam mooy dafa ko ne commande la commande ñëpp xam na ko mooy loo xam ne ñëpp wéngu yàgg ba tax nee na képp koo yaa ngi dox di mooy yàlla nekk ci foofu doo waaye sëñ Tuubaa xumaako sëñ Tuubaa nga amoo benn jariñ yow koo fi gis ko nee ci waayam mooy dafa ko ne commande la ndax waaye de dëgg du mooy du foofu waaye sëñ Tuubaa dëgg du mooy yàlla du foofu mu ne xam nga wóor su teew la waaye xëram bu sotti la ku am wax yeewu la sëñ Tuubaa ku am wax musulaa yeeg koo ñu dafa sàggane kooku jaar ci loxo sëñ Tuubaa ak la xamoon day taxa foofu wóor lu teelul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca Bàmba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi ko ak jullit këgg du ko waxama gën waxi ku ne moom sëñ Tuubaa jëfama gën jëfi ku ne moom sëñ Tuubaa waaye ma gën waayi ku ne moom sëñ Tuubaa waaye nga dëgg du mooy du fo kon ku bëgg a nekk waaye sëñ Tuubaa war ngaa bàyyi fo war ngaa bàyyi caaxaan jàngoon yàlla mooy dégg ak topp ndax ko amul benn njariñ ndax sëñ Tuubaa daana wax naan li mat a def li mat a def li xëpp a def mu ne li mat a def sëñ Tuubaa na mooy ragal yàlla rek moo mat a def li mët a def mooy foof day fàttali nit ki yàlla li ëpp def mooy yàlla day wool xol ba feebar xol dugg la ba lenul neex yàlla dootu mën a dugg ci xol bi yàlla na ci yàlla musal yàlla yàlla may dëgg ak topp yàlla yàlla defal dëgg dëgg taalibe yàlla na yàlla defal ñu jëfe ndigal di bàyyi tere ndax jëfe ndigal sax li muy màgg màgg bàyyi tere bu gën a màgg nañ ko bàyyi xel ne jëfe ndigal li muy màgg màgg bàyyi tere bu gën a màgg ndax nag nit ki bu bàyyee tere yi sunu borom léegi ñu ngi ci ndigal yi ku bàyyi tere kay léegi yaa ngi ci ndigal waaye da ngeen koon day boole ndigal yi ak tere yi day jëfe ndigal ba pare léegi mu def ci la muy def ca tere yi sax mu ëpp la muy def ca ndigal ya kon nañ ko moytu baax ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu